بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى صليت سعيرا في محبة أحمدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نور البصر سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح الأكبر ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baal àq te di leen baalu àq di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm te defal leen jàmm ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ci àddina tiital xolu jaam yi te lépp nekk ay nattu yu bàyyeekoo ci yàlla suñu borom bi moom mi nga xam ne moom rek moom moo sañ a nattu jaamam yi ñu koy ñaan di ko tàllal suñ loxo yi mu oyofal loolu ci mboolem mbindeefam yi. ñu fas yéene delsi xaat ak yéen ci kartan ak yàlla ci seen dars bi di waajal koor ci saabaan. ñu defoon numéro bu njëkk bi démb ci wax leen rek lenn ci li nga xam ne mooy ay ngeneelu koor. ñu dugg nag dëgg tey ci li nga xam ne mooy koor muy as-sawmu. asawmu luqatan al imsaaku koor daal buñ ko doon firi ci baatu arab bi mooy maanaam fegu ci lan ci wàllu luqa fegu lay firi wala dugg ci benn mbir mu ne bi niyati taabud loolu nag dafay ànd ak yéene ak jaamu gi yàlla. kon nga déggee ci ne bu nit ki xëyoon rek woor te amul ci benn yéene pour jaamu yàlla su boobaa kooram googu zéro lay doon ndax lu tax innamal a'malu binniyaat loolu dina ñëw ci farata ya waaye xeg feeguñ ci moo tax mu ne asawmu luqatan al imsaaku aw shar'a al imsaaku binniyati taabudi hanil akli wa surbi wa sa'iril muftiraati nit ki daal daf koy def rek ngir jaamoo ko yàlla ci yéene nag jaamu yàlla téye boppam ci bañ a lekk bañ a naan ak mbooleem li nga xam ne dina yàq xoorub nit ki min tuluu'il fajri ila qurubi samsi lépp lu mën a yàq xoorub nit fi jant fajar bi xaree ba keroog jant gi di so kon diggante boobu yépp nit ki téye fi boppam lu jëm ci lekk lu jëm ci naan lu jëm ci luy mën a dog koor nga xam ne détails yooyu yëpp dinañ ko indi incha allah bu ñu ko yàlla mayee lépp li nga xam ne daal mun naa yàq koor ak nit ki dinañ ci ñëw ci ay détails ak ay faram-fàcce léegi nag bu ko defee loolu mu ngi tàmbalee fi fajar gi xaree ba fi jant bi di soxee ñu ne waaw koor googu ndax depuis l'islam wàcc la wàccaale wala ba yonante bi rañaanee bañ jox ko julli ca la koor wàccaale mu ne farada allahu ala ummati sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asiyama kama farada ala al ummati allati sabaqaha koor daal yàllaa ko faratal ci xeetu yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama comme ni nga xam ne noonu la ko farataalee woon ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon xeet ak yonantu bi alayhi salaatu wassalaam ñu ne lan mooy sa dalil ci ne yàllaa ko faratal ci xeetu yonantu bi mu ne bi qawlihi taala ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna dafa mel ni bi mu waxee ne yàllaa ko faratal ci xeet ak yonantu yàlla muhammad bi ñu ne ko luy sa tegtal mu ne dem leen ci alquran di nga fekk yàlla di wax ne e yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla faratal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci ñi leen jiitu woon amaan na nag ngeen jóge ci ragalee ci yàlla suñu borom bi
mu ne ba léegi waxagooma kañ la woon de mu ne wa kaana dhalika fi sahari saabana sannata isnayni min al hijra kon de leer na mu ne lii daal mu ngi amoon ci weerug saabaan ci ñaareelu at gannaaw gadaay ak yonant yàlla muhammad bi alayhi salaatu wassalaam kon nga déggee ci ne julli wàcc na yonant bi woote na lislaam lu mat daanaka fukki at ak ñett yim def ci màkka ba dem ci biir medinatul munawwar bam gaddaayee dem medina ba ñaareelu atam ci gaddaay gi ci la yàlla di dooga faratal ci moom koor faratal ko ci ummaam bi yépp moo tax mu ne wa kaana dhalika fi shahri saabani sannata isnayni min al hijrati al mubaraka loolu mu ngi amoon ci ñaareelu at ci gaddaayu yonent bu barkel boobu ñu ne waaw koor moom dañ koy def rek pour lan jaamu yàlla kese moom mooy hikma bi mu ne li sawmi fawaidu ruhiya wa ijtimaiya wa sihiya gis nga koor même bu duhul jaamu yàlla bi am na ay njëriñ ci jëmmi doomu aadama bi ñu ne ko yan njëriñ la am mu ne am na fawaidu ruhiya am na njëriñ ci ruux ak jaamu yàlla bi dina am liggéey bu mu def ci ruux bi wajtimaiya am na njëriñ tamit ci dajale nit ñi julit ñi wasihiya am na njëriñ ci santé wu doomu aadama muy wérgu yaramam kon nga déggee ci ne koor lu am njëriñ la mu ne ko waaw wàllugu ruux bi lan mooy njëriñam mu ne minal fawaid arruhiya anna sawma yaudu ala sabri bu fekkee njëriñ ak ruux gi la koor de dina yóbbee jaam bi mu mun a muñ ndax dëgg-dëgg ñi sant Juuf ak Haalpulaar yi ni ma koy waxee toujours ak ñi sant Ngom ak Seen ak ñooñu koo xam ne fu xëyee suba ba ngoon lu mu def ci biiram bi rek lay toppatoo nga xëy ñu ne la bu fajar bi xaree bul lekk bul naan lépp loo xam ne daal dafay dalee ci sa put bi ba àgg ci sa biir bi dara bu mu dépassé sa put bi diggante fajar ba jant bi so dëgg-dëgg loolu muñ rek moo ko mën a dékku kon am na njëriñ ci ruux bi ndax dina yóbbee nit ki mu tàmmal boppam muñ mu ne wa yuqawi alayhi te dina dëgëral jaam bi wa yuallimu dabta nafsi dina mun a régler it bakkan ak doomu aadama bi mu xam ay limitam mu ne wa yusaidu alayhi te dina dimbale nit ki ci wàllu gu ruuxam wa yujidu fi nafsi malakatu taqwa dina yóbbee nit ki tamit mu mun a am ragal yàlla ci bakkanam dégg nga ko mu ne wa yurabbiha tey dina yar nit ki dana ko baaxal tax nit ki mun a sax ci wàllug boromam mu ne kon de am na njëriñ ci wàllug ruuxu waaw bu fekkee ci wàllu ijtimaa la nag mu ne annal sawma naka koorkat wa min fawaidil ijtimaiya bu fekkee ci wàllug ijtimaa la rassemblé bi nga xam ne koor dina ko rassemblé nit ñi mu ne anna sawma yaudu al ummata an nizama koor daal dafay yóbbee maanaam umma muy xeetu yonantu bi alayhi salaatu wassalaam ñu am nizam muy organisation ndax boo seetloo jullit ñi jamono yi weeru koor bu ñëwee li ëpp ci jullit ñi seen dundin ci lay gën a réglé seen heure liggéey ci lay gën a tegu ci yoon seeni dépasse ci lañ koy gën a mën a organiser ak lépp loo xam ne dem na ci seen wàllu jaamu yàlla ci lañ koy mën a régler ci ngay gis xaamilu alquran yu poussière yi yëpp ñu fompaat leen kurus yi ñu dentoon ci ruq bi yëpp ñu jëlaat leen lépp li nga xam ne sunna digle woon na ko lu jëm ci soccu civilisation dimbalante ci wàllu sarax mayante yërëmante loolu yëpp dafay dellu si weeru koor kon nga déggee ci ne ci wàllu ijtima koor hikma bu rëy moom moo ci nekk ci biir umma wu yonant yàlla muhammad bi alayhi salaatu wassalaam kon nga déggee ci ne koor daal lu am solo la ci wàllu organisation wu umma yonantu bi alayhi salaatu wassalaam mu ne wa ittihaadi wa ubbil adli dina dimbale umma bi ci ñuy dimbalante ci di bennoo tey dina leen dimbale ci tamit ñu maandu ndax bari na nit ki bu xooree daf koy def ci maandu te bu mot sëkk ndax yonant bi nee na bari na koo xam ne mu ngi woor te amul ci kooram nga lu dul xiif ga ak marga ndax li nga xam ne mooy gunge koor yépp ci làmmiñ di ko gunge ci bët
di ko gunge ci xel bul xalaat lu ñaaw bul wax lu ñaaw ci sa lammeñ bul xool lu ñaaw ci sa bët yi sa tànk yi bul dox jëm ci lu ñaaw sa loxo yi bul ci laal loo xam ne lu xaraam la loolu yëpp nit ki dafay ànd di ko sàmmoxanteeg moom ci biir weeru koor su ko defee loolu dafay régler dundinu nit ki ba nga xamante ne nit ki dafay nekk ci mandute ci diir ak weeru koor bi nga xam ne mandute boobu muy am ci diir 30 jours yi mën na koo yóbbee maanaam mu bàyyee ko ci rek jëlee ci njub koo xam ne dootul déngaat gannaaw loolu mu ne su boobaa wal musaawaati dina tax tamit nit ñi ñëpp tolloo def seen benn ñuy benn bopp ñuy benn wa yakunu fil mu'mini atifatu rahma wa xuluqil ihsaani ihsaan mu ne da ngay gis nag jullit ñi bu weeru koor ñëwee dang leen di gis ñu nekk ñu am ñëwent benn Abdou Aziz mooy am benn fukki dërëmam jënd ko mbuusu tàndarma bu ndogu jotee mu ne Mouhamad Basiru jëlal benn ma jël benn Cheikh Moussa Camara jëlal benn Cheikh Arfan may ma si sa bos ñu dagg nga gis bu weeru koor ñëwee jullit ñi ni ñuy yërëmantee ci seen biir ni ñuy dimbandantee nga xam ne loolu moo doon mission wu doomu aadama ci kaw suuf waaye li ëpp ci loolu mu ngi feeñ ci biir jullit ñi ci bu weeru koor ñëwee kon nga dégg ne dëgg-dëgg li yàlla waxoon ne asawmu lii wa ana ajzi bihi koor man maa ko moom te man maa ciy fay nit ki loolu lu am hikma la kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax beneen yoon mu ne dina sàmm nit ki tamit ci muy rafetal di ñëwante tey di moytu wal mufaasid di moytu mbon yi nga xam ne ñu ngi ci biir weeru koor léegi kon wax na la njëriñ bi ci wàllug ruux wax la njëriñ bi ci wàllug dajaloo mu ne la wa min fawaidi sixiya ci côté santé ban njëriñ la koor am mu ne anna la sawma yutahirul amaa gis nga mbaq muy suñ biir yi fukki weer ak benn yi nga xam ne yàlla daganal nañu ñuy lekk di naan ci waxtu bu ñu neexee bëccëg ak guddi ak yëpp rawatina ñi sant Juuf su boobaa nag oto bu dawee ay quelques mois dañ koy yóbbu station ñu defal ko vidange loolu ñi am oto xam nañ ko boo ko yóbboo station ñu dindi huile bu màgget bi li ci nekkoon yëpp raxas ko ba mu set chargé waat ko huile bu bees mu ne koor maanaam njëriñ boobu la am ci li nga xamante ne moom mooy maanaam yi jëmmi doomu aadama vidange la ci mbaqab doomu aadama mu ne su boobaa loolu benn xikma la ci weeru koor dafay vider li nga xamante ne moom mooy biir ak doomu adama bi mooy vidange benn xikma ci koor ci wàllu xiif beeg mar bi ndekete bokk na ci dañ koy tuddee maanaam weeru vidange bi ci la ñi bëggoon lekk nga xam ne dañuy chargé seen biir yëpp yàlla mu ne dañ leen di defal nag vidange boo xëyee bu fajar xare bu jant bi di soo bu lekk ci diggante bi bu ko defee sa biir bi dara du ci yendu lépp li nga xamante ne nekkoon na ci biir bi ñu def ngelaw machine yi togg ko def ko ngelaw vidé ko lii génnee ci ngelaw li lii génnee nekk ay ngelaw génn ci sa yaram bi bu ko defee nga dal di oyof am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi am ay feebar bu wéeri koor ñëwee dañuy yëg ni ñuy wéree dañuy wér peng ba yëg ni ñoom ñu ngi ci jàmm moo tax sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ne mu ngi wax ne ndaw ñi ku ci mot a takk soxna na nga takk ku ci mot ñu denc la nañ la denc mu wax ne boo demee ba nga xam ne mënoo denc wala amuloo moyen boo mën a dencee maa ngi lay dénk nga takkoo koor yaa ma'sara sababi man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa man lam yastati fa alayhi bis sawmi ku ci mata denc soxna ci yéen dencal boo amee 22 ans 23 ans 25 ans bul toog fii di wax ne damay xaar situation bi baax ku ci am 15 ans ci jigéen ñi 20 ans jàpp 25 ans boo gisee ku la denc demal ñu denc la yonant bi mu ne boo fekkee amoo loolu na nga taxoo di woor parce que woor boobu noonu moom moo lay baaraas ba doo mun a def loo xamante ne lu bon la wala nga koy xalaat kon nga déggee ci ne koor xikma bu rëy mu ngi ci kon su boobaa nga déggee ci ne ci wàllug santé ci wàllug wérgu yaram am na xikma bu rëy bu ci nekk ndekete dinañ la defal vidange ci biir loolu mu ne ndax njëriñ boobu rek la am mu ne wa yuslihu al maidda wa yunassifu al badana bu boobaa nag buñ la vidé sa biir bi nag dafay dal di mucc ayib ba pare nag wa yunassifu al badana mu setal nag sa yaram bi nekk ci bonne santé nga nekk ci bonne condition lu tax mu ne minal fudalaati war rawaasib gis nga tilim ak yenn salte yi nga xamante ne yëpp nekkoon na ci sa biir bi
koor mooy permettre biir bi loolu mën a génn ci biiram wa yuqaffifu dina oyofal nit ki wis atal sam ni yenn méttit yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci doomu adama bi loolu yëpp dina ci oyofal nit ki wa siqalil batni diisaayu biir ñi nga xam ne lekk biir bi fees loolu rek moom mooy seen mbir mu ne su boobaa nag loolu dina dimbale nit ki ci wàllu weeru koor ñu ne kon wax nga ñu ñetti xikma yim am xikma ci wàllu ruux xikma ci wàllu dajaloo ak dimbalante bi xikma ci wàllu wérgu yaram ci tënk rek ndax lépp mënul ñëw mu ne léegi nag kañ la koor di war ak kañ lañ koy def léegi mu ne yasbutu duqulu ramadana bi ahadi amrayni gis nga weeru koor dina sax ci ñaari mbir mooy saxal weeru koor ñu ne ñaari mbir yooyu yan la awwaluhuma benn ci ñaar yooyu kamaalu sahru sa'ban 30 yawman kon nga déggee ci ne weer bii ñu nekk muy weeru saabaan woor ci am na ngeneel lool waaye nag ku façon yéene woor weeru koor ci weer bi pour anticiper koor gi boo wooree koor gi du wér il faut que nga bàyyi ba nga xamante ne weeru saabaan am na fanweeri fan foofu dinañ ci def benn entre parenthèse amaan na yàlla barkelee ci kaddu yi koor gii ñu jëm uute bi bañ a bari ak waxante yu ñaaw yi ci wàllu sentu weeru koor kon nga déggee ci ne pour koor war fokk weeru saabaan dina mat fanweeri fan pour nit ñi mën a dugg ci weeru koor mu ne kamaalu sahru saabaan 30 yawman mooy première bi mu ne wasaani hima ñaareel bi ci ñaari condition yooyu ru'yatu hilaalu ramadana leylata 30 saabaan il faut que ñu gis weer wi ci guddeeg fanweereelu fan ci weeru saabaan su fekkee condition yooyu daj nañ saabaan mot na fanweeri fan nga xam ne du passé fanweer ak benn ñu ne suñ gisee weer bi ñu oor léegi nag mu ne fa in daqala bu fekkee dugg na saxaru ramadaana weeru koor gi ci fanweeru fan ci weeru saabaan wala ñu gis ko léegi rek wajaba alayhi sawm su boobaa rek sonere bi sone na koor war na ñu ne lu tax mu ne li qawlihi taala fa man sahida minkum sahra falyasumhu li tax yàlla wax ci alquran ne képp koo xamante ne teg na bët ci weer wi fa man sahida minkum sahra falyasumhu ku teg bët bi ci yéen weer wi nang ko woor lan moo firi wax jooju yonantu ba alayhi salaatu wasalaam firi na ko ci hadis wa qawluhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama suumu li ru'yatihi ru'yatul hilal waftiru li ru'yatihi ru'yatil hilal bi maana nasuumu bi ru'ya wa nuftiru bi ru'ya dégg nga wax ji léegi nag fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sa'ban 30 yawman nañ dagg foofu ñu def hadis boobu audio spécial pour uute yu bëri yi ci biir réew mi ñu mun ci bàyyi xel te ñu jaamu yàlla ndax yàlla rek tax ñu bañ di xeex ci wàllu weer ci ay intérêt personnel ak ay intérêt kuréel kii sia la kii sunnit la kii salaf la kii nangam la weer benn weer la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale sariya am na condition yum ci jàngale teg ko it ci maandute bu wér nañ xool condition yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bi yàlla waxee ne fa man sahida minkum sahra falyasumhu ku teg bët ci yéen weer wi koo xam ne weeru koor fekk na la fi xam nga bu fekkee ne da ngay wax ne koo xam ne weeru koor fekk na ko fi ku ko fekkee rek na nga woor boo naroon firee noonu aaya bi su boobaa ñi am ngant mu problème daf leen di dal parce que am na ñoo xam ne weeru koor dina leen fi fekk ñu nekk ay jullit ñu gëm yàlla te fekk duñ woor parce que ngant sariya dab na leen feebar nañ wala ñu nekk ay jigéen ñoo xamante ne dañu nekk ci règle wala ñu nekk ay jigéen ñu am doom wala nangam wala ngant yooyu nga xamante ne wala ñu nekk ci tukki wala ngant yooyu nga xam ne bu dabee nit ki du woor kon nag doo wax ne fa man sahida minkumu sahra falyasumhu képp koo xam ne weeru koor bi fekk na la fi rek na nga ko woor képp ku weeru koor bi fekk fii nga gis weer wi mu fekk la ci condition yoo xam ne benn ngant sariya dalu la na nga ko woor léegi nag yonent bi mu ne suumu na ngeen woor nag li ru'yatihi bu fekkee gis ngeen weer wi su saabaan motee fanweeri fan su ngeen gisee weer wi na ngeen ko woor
léegi dafa am lu xew ci Sénégal am ay commission yu fi am commission yii ñoom ñoo ànd commission yii ànd ñi nga xam ne ñoom commission bale lañ gëm en tant que commission boobu waxut rek duñ or ñi nga xam ne commission bii lañ gëm en tant que commission boobu waxut duñ or am lu garaaw nag leneen luñ ci dugal loo xam ne bokkut ci man mi bokk ci tarixa tijaan askano njobootu Cheikh Ibrahim maa ngi bàyyi sama nopp bi waa Medina Baye non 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 affaire bi du foofu yi man mi bokk ci njobootu Cheikh Ahmad Bamba askano ci waa kër Cheikh Ahmad Bamba maa ngi bàyyi xel waa Touba man mi bokk ci njobootu Cheikh Ahmad Tidiane askano Seydi Aj Malik maa ngi bàyyi xel waa Tiwaawoon man mi bokk ci njobootu Seydi Imaamullahi maa ngi askano ci foofu maa ngi bàyyi xel waa Laayeen su boobaa diine ji ndaw ay carcar yu bëri allahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminina nañ teg mbir mi foofu fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasul xam nga buñ bañee problème yi bëri nañ jël lépp ñu delloo ko ci yàlla ak yonantam bi ñu xam ne yàlla ak yonantam boobu ñoom rek ñoo yey ñu gërëm lu leen bu fekkee gëm nañ li ñuy wax dëgg la léegi bu commission sangam génnee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi ñu ne ñoom xool nañ gis nañ weer wi ñoom gis nañ ko ci seen bët wala koo xam ne jullit la bu maandu gisal na leen ko ñu ne ñoom doyloo nañ loolu fal yasumhu nañ ko woor loolu moom moo leen doy lan moo mun a tax ñoom ñi nga xam ne gis nañ ko ci fanweer ak juróom-ñeent wala ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu woor ci seen maandute ak gis bañ ko gis wala gis bañ leen ko gisal dina ñëw ci kanam kenn nit ku maandu wala mbooloo mu wesaaro ñoo koy gis pour mu wér ku am loolu information boobu mu leer ci yow rek soo wóoree sa koor wér na ndax ci ñaar fukk ak juróom-ñett duñ ci wori ñaar fukk ak juróom-ñeent wala fanweer rek léegi ñi nga xam ne gis nañ ko ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bi teg ci seen bët wala ñu gisal leen ko loolu mooy seen ruya nañ ko woor léegi nag li tax ñi nga xam ne gisuñ ko ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bi te information biñ ci am leerut leen fa in ghumma alaykum bu fekkee ne lënt na asamaan bi jaww bi lëndëm na ba mënu leen a gis weer wi fa akmilu iddata saaban salaasina yawman bàyyi leen weeru saabaan bi ba mu mat fanweeri fan ngeen doog faa woor waaw ñii gis nañ ci ñaar fukk ak juróom-ñeent information yi ñu ci am leer na leen nañ woor nañ est-ce que ñooñu yàlla daf leen yebal ci ñuy xaar pour ñu mot fanweeri fan ñu woor pour ñooñu ñu contrôler leen wax leen ne leen ñëw leen pal force ngeen woor ci suñ ñaar fukk ak juróom-ñeent bi fan lañ leen ko wax te ñoo woor ci seen ñaar fukk ak juróom-ñeent boobu te maandu seen diggante ak seen borom waaw ñi nga xamante ne ñoom itamit ci fanweeri fan bi amuñ lu leen leer ci ñaar fukk ak juróom-ñeent bi fanweeru fan la ñuy xaar pour or ndax fa in ghumma information bañ am leerut leen te gisuñ ko gisaluñ leen ko ñu xaar mu mat fanweer ñoom it ñu waaw est-ce que kon bu fekkente xoon ne jëfandikoo nañ hadisu yonant bii diw dafa nangam diw dafa nangam diw dafa nangam dina ci am ñaka maandu nag moo dugg foofu ak ñaka jëfandikoo sariya waaye buñ jëfandikoo woon sariya jarut ñuy indi hadis yu bëri di ko ta'wil façon ta'wil bu nekk dafay sori fa in ghumma alaykum fa akmilu salasina addata sa'ban salasina yawman mbir mi yëpp foofu la nekk ñu boole ko nag ak mandute bu si mandute duggee ñu jëfandikoo hadis boobu koor gi bu ñëwee benn problème du am doo dégg benn coow xam nga lan moo tax nit ñi di yëg ne weeru koor bi ñaari umte moo fi am ñaari korité moo am ñàkk a maandu moo tax loolu gis nga ñi nga xam ne dañoo maandu ñu gisal leen ko ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu am ci lu leen leer ñu woor amatuñ lu ñuy wax ñoom loolu moo leen doy def nañ ko lan moo ci jarati wax ñi nga xamante ne gisuñ ko ci bés boobu amuñ ci lu leen leer ñu bàyyi ba mu mat fanweeri fan ñu teg ko ci jàngale bi yonent bi ñu woor ci ñoom itamit buñ maandu woon duñ wax ñale dara waaye nag Sénégal aada bi mooy ibaadu yi dañoo soof ñoom balaa nit di wax nangam rek ñoom duñ oorandoo ak nit ñi non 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 man boobu d'accord ma ci soofuñ amaan na ñoom la ñuy ooree ñoom dañ ci am yaqin gis nañ ko wala ñu gisal leen ko amaan na ñoom fañ teg seen koor googa noona ñoom leer na leen dañ cee nangam yow mi bàyyi ba mu mot fanweeri fan tamit bu fekkee ne nag da nga koo teg ci waa Kër Baay Ñas gis nañ ko ma woor waa Touba gis nañ ko ma woor waa Tiwaawoon gis nañ ko ma woor
waa Canaba gis nañ ko ma woor képp ku teg sa koor foofu boo wooree amuloo koor lii moom man maa leen ko wax ci teel képp ku teg kooram foofu noonu soo wooree amuloo koor xam nga koor ak julli ak jaamu yàlla la kan la ñeexal yàlla nam waxoon ca jàkka ya innal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan loolu moom mooy dëgg koor daal képp ku koy def di si jublu pour am ci naa woor ngir waa Touba woor nañ naa woor ngir waa Kaolack woor nañ naa woor ngir waa diw woor nañ dëgg-dëgg koor loolu taxut ko woon jóg inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati loolu yëpp kan la ñaal lillahi rabbil alamin la sarika lahu lii de moom moo doon jubluwaayu koor ku defut lii boo wooree amuloo koor maa ngi leen di jaajëfal di wax ne fa la ñuy taxawal dars bi lii moom mooy problème mu Sénégal ku nekk dafa am koy déglu te nag kenn rek lañ war a déglu muy yonantu bi te yonantu bi boromam la déglu woon mu jox ko sariya bi mu tëral ko te dara manki wut ci lépp mot na bañ ko waaye al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaamu diinan boobu dara manqué wut bu amoon lu manqué rek yàlla dina ko indi waaye bés boobu lépp lu yonent bi waroon doxal rek doxal na ko nañ maandu ku nekk na jëfee xam-xam ñu bañ di jëfee suñu bakkan yi Serigne Sangam woor na Serigne Sangam woor na Serigne sa loolu du mbir mi te loolu taxul woon mu jóg wax naa leen ko ci njëlbeen gërëmlu yàlla la ñaal ak yonantam bi bu fekkee gëm nga yàlla mbir bu leen tatee delloo leen ko ci yàlla ak yonantam bi lii buñ ko tegoon fii problème du am waaye nag Sénégal bu ci kanam benn borom xam-xam jógul tey pour wax ci wàllu koor nañ dem tuuti ba ñu ne premier jour ñu changé programme télévision yi programme rajo yi programme site internet yi yëpp ñu changé ko koor nañ jublu ci koor gi ñu jàngal nit ñi discuter ko ci heure bii nga xam ne bu ñuy dugg ci koor ga benn problème dootul am ku nekk dafay demee ak yaqin bu leer nañ lii moom moo doon suñ ñaareel ak dars ci seen waajtaayu koor ci Saxbaan ci biir Fathul Akbar والسلام عليكم ورحمة الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين فقل فيه ما خشيت عبدا مفضلا فيا رب فاجعلني لديه مقربا وصحبي وأحبابي ومن كان موصلا